maa ngi fi. cag-cag màggal. waaw cag-cag. tur bi. Moustapha Kébé. Moustapha Kébé noonu leen dundee wàccaay màggal. wàccaay màggal gi kan di sant yàlla rek yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. ma gis ni que yéen da ngeen jël seen paas aj ko pour lan loolu foo leen ko teg. waaw boo gisee paas bi ñu aj ko yaa ma gën a xam mooy loolu essence bi dafa seer dëkk bi xat yaa ma gën a xam police yi mayuñ dara quoi. essence bi seeru ndax li ngeen daan jëndee moom ngeen di jëndee ba tey bàyyi leen seen dóor yi ngeen nekkee gan yi mënuñoo jóge fu ne ñëw ba fii war a jàll war a dem ngeen jàppale gan yi ngeen di yokk paas yi pour lan. waaw si wax dëgg fa ne yàlla ñu ngi jàppale gan yi yaakaar naa ne buñ jàppale toon gan yi ndikoon duñ lay yeb di la yóbbu. lan moo tax ngeen di yokk seen i paas. mais dëkk bi moo seer sama waay war a fayal téeméer dafa fayal téeméer. non dëkk bi dafa xat bëri circulation essence bi seer kon donc nag taxi yi duñ daw camion yi duñ daw lii rek moo mën a daw foog yaa ma gën a xam kii seeru essence bi fu mu newoon ba tey mi ngi fa arrêté leen loolu laajal gars yi non arrêté boo leen doon jënd 1000 francs est-ce que dañ ko yokk ñun xam nañu lu fi xew de waaw si xam ngeen lu fi xew yaa ngi dégg même prix bi bu changé wu xoolal litre bi dafa changé quoi amuñu benn carte am na ay carte de yéen ku ci jàppoon nga fay 6000 francs ba 12000 chaque jour xoolal moom boo yoree permis sax chaque jour bu ñu la jàppee fii rek xoolal loo mën a yor ak kayit boo mën a yor rek xoolal duñ xool loolu mais yow na nga joxe xaalis rek la ñuy xool. maanaam yow duñu xool yéen seen kayit yi ngeen yor yéen daal. bu ñu la jàppee da nga ñëw rek. télé ngay wax de. moto yi kenn si jàpp. yaa ngi wax de chaque jour fii ci kaw télé bi. li ma xëyoon yëpp dama koo joxe toog. li ma xëy yëpp dama koo joxe toog. ak sëñ Touba. billaay wallaay. loolu moom du. mais loolu tam bu mu tax tamit yéen tamit ngeen yokk paas yi. affaire dafa xat xam ne fii dawal fi moto yombul. mais yéen moto yéen mën ngeen dugg fu ne mën ngeen jaar fu ne mais loolu ça ne vous permet pas tamit ngeen di yokk paas parce que tamit dëkk bi métti na na nga jógee ba Dakar fay paas ñëwaat ba fii di fayaat moto ba ajak-jak mooy loolu day métti. tamit xam nga ne dawal fii yombul ay risque kese la yow xam nga loolu li ñuy def nii maanaam dañuy góorgóorlu pour lu ñu yóbbu kër ga mais ne ko dara bu ñu sañoon dañuy màggal si sans dara dañuy ñëw tëdd ba màggal gi jeex ñu ñibbi mais dañoo xam ne kër ga dara newu fa moo tax ñuy faraatu fi. mais man dama jàpp ne gan màggal gan bu ñëwee yéen da ngeen war a jël gan yi sax di yóbbu ci gratuitement ndax sëñ bee ko santaane ka buñ ko amoon doole boobu mën ko dañ koy def mais dañoo yorul loolu. mais yéen a ngi ñuy dóor nag. chaque màggal ngeen dóor ñun waa Dakar da ngeen ñoo dóor a dóor ba suñu loos yi fu mu toll ni mënatul tàllee. yéen am ngeen xaalis te miin ngeen loolu paas Dakar ba fii moo gën a métti foofu te da ngeen koy def. mais moo tax bu ñu ñëwee da ngeen ñu war a dag wàññil paas bi quand même li ngeen def ni tegul leen ko fenn yéen Jakarta maan yéen ñii di dawal cag-cag yéen ñii ñëpp laay waxal wàññi leen seen jikko ji xàmmee naa leen kuy yéeg seen cag-cag naa ko ne na leen fay téeméer loolu laa koy wax. paasu Jakarta maan yi moo gën a yomb oto yi waaw te Jakarta maan yi ñoo gën a sonn billaahi naaj bi tàng na amuñu kër amuñu dara dañuy taxaw ci naaj bi di xaar client te dañuy am fii maanaam xoole maanaam jëriñu nu dara presque xanaa dañuy dimbale jaamu yàlla yi rek waaye bu ñu toogoon day gën a métti te li ñuy fayeeku fii ay risques yi jaru ko billaahi. ginnaaw loolu aw noo leen gisee wàccaay màggal gee gan yi nga xamante ne ñu ngi jóge fu ne tuuru si fii nga xamante ne mooy ci dëkk bu sell bi Touba noo leen gisee loolu. wax dëgg yàlla affaire bi moom tubaar fakala neex na trop tamit ñun xaalis indiwu fi waaye nañu ñëw màggal si rek ñu ñëpp kontaan nañ bu baax gërëm Serigne Touba rek. tey lii nga xamante ne mooy insécurité nga xamante ne mu ngi fépp agression yeeg sàcc yi ñu ngi fépp ba tax na dara ump leen ci li nga xamante ne mooy ñaawteef bi nga xamante ne moo xew Dakar ki ñu fekk ba biir néegam rey ko rey bu ñaaw ci anam gu ñaaw noo leen gisee loolu noonu. xanaa nguur gi jël seen ay matuwaay rek maanaam comme lu ñu wax rek ku reyate ñu rey la maanaam reyin boo xam ne yaa ko tey ku reyate rek ñu rey la man de loolu kese laa ci gis waaw tamit. ñu gën a yokk sécurité bi rek loolu rek laa ci gis man. yéen tamit ngeen mën a yokk seen sécurité ndax ni ngeen di dawee ci tali bi métti na accident yi métti na ngeen sóoraale loolu daw nànk dal nànk yéen a ngi may déggal. waaw loolu moom dëgg la. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. jaajëfal nañ kontaan nañ trop jaajëf. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. noo gisee wàccaayu màggal gi. waaw wàccaayu màggal gi moom neex na trop sant yàlla bu baax. noo gisee gan yi nga xamante ne ñu ngi jóge Dakar ñii di jóge fu nekk fas yéene wàcc fii nga xamante ne mooy dëkk bu sell bii di Touba. waa ñu ngi ciy kontaan trop di leen dalal di wax ñu dal ak jàmm ñu màggal si ci jàmm ñibbiwaat si jàmm soobe yàlla kenn bañ a manqué ñu fekkee ko ay déwénwaat waaw. ba tey ñu ñëw fekk la fii nga xamante ne yaa ngi fiy jaay ak wàccaay màggal gi nga xam ne gan yi dañuy xiif ñi dañuy bëgg di lekk donte ne gars yi ñaa ngi bernde nan nga gisee njaay meeg yooyu ndax mi ngi dox ak yooyu. waa njaay mi ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah njaay mi waa mi ngi dox gan yi ñu ngi wàcc ñu ngi jënd affaire yaa ngi neex waa alhamdulilah. maanaam yéen màggal gi buy wàcc daal
seen njaay day daal di. waaw macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax. kon lépp daal gan yee ko waral. lépp daal wax dëgg yàlla mbégte la rek. ñu ngi kontaan bu baax waaw. macha allah ñu ngi kontaan ci yow. waa kay merci. di la ñaanal njaay mi na jar ak jàmm. amin amin waa. balaa màggal gi di jeex yàlla may la magasin bu baax. amin amin waa ñu bokk ko ñun ñëpp. ñu lay jaajëf. ñu ngi kontaan ci yéen bu baax. jaajëf. gis nga noo gisee wàccaay màggal. waaw màggal moom ñooy sant yàlla rek neex na moom quoi. ba gaa yaa ngi leen di ber daal. waaw ñoo ñu ber na bu baax a baax. waaw ñoo ñu ber na bu baax. nan nga gisee paas yi cher yi ak chauffeur yi nga xamante ne yokk nañu paas yi fii. non paas moom seer na lool ndax sama xarit bi ba muy jógee Dakar keroog 5000 la paas quoi. mais man moom 5000 la paas Ross Béthio ba fii nii. waaw 5000 la paas quoi. moom ba muy ñëw keroog 7000. waaw da Dakar a départ. day yéeg di wàcc. waaw day yéeg di wàcc waaw. maanaam Dakar la jógee ba fii 7000. waaw ba fii 7000 yow nga jógee Ross Béthio ba fii 5000. waaw xam nga loolu. cher na de. waaw loolu moom fa seer moom bu dee Dakar moom loolu day xaw seer quoi. après nga ñëw jëlaat càq-càq. waaw ñu fayar fii 2000 wala 3000 yóbbu la ba Mbàkke. loolu cher na. waaw loolu xam nga mooy paas moom gars yi mënoon jàppale na baax lool. aywa chauffeur si wàññi leen paas yi cher na macha allah. ndax soo bëggee maanaam ñëw màggal si loo am nga paasee ko tamit doo am loo jëndee sërëj war am loo yóbbu waa kër gi. surtout koko yeeg waaw ko waaw fan yi umpalewu la nekk gis nga xew-xew yi nga xamante ne moo xew bii Dakar nga gis fecckat bi nga xamante ne fekk nañ ko ci biir néegam faat ko ñu ñaawlu ko loolu noo ko gisee. non loolu moom loolu du yoon quoi loolu état bi su ma jël ay mesures nag waaw ndax Sénégal bi war nañ toll foo xam ne ku fi rey nit dana war a rey waaw loolu moom état bi soo jël mesures yi baax a baax a baax loolu du yoon de loolu moom d'accord ma si quoi mer naa su loolu waaw mer naa su loolu. kontaan nañ ci. waaw baax na waaw man tamit. IM Télé TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. man tamit maa ngi jaajëfal bu baax a baax. waaw incha allah waaw baax na. sama gars yi xoolal jël leen ko dafa xew ñun moom la ñuy wër moom rek la ñuy topp. ma xew temps yi gars yi may wër. rek sonn rek waaye yoonu sëñ Touba jar na ko nag. dëgg la ñu nekk ci wàccaay màggal gi nan ngay dindee ak client yi ndax dégg naa gars yi dañoo yokk paas. waaw ndànk-ndànk rek macha allah yoonu sëñ Touba la jar na ko. paas bi ñu yokk pour lan la. non ñun moom yokkuñu paas. parce que gars yi yaa ngi wax nee nañu da ngeen aj paas bi da ngeen yokk paas. ñun yokkuñu paas parce que ñun moom taxi wuñu fii sax waaw. noo leen gisee yoon bi ak embouteillage bi ak coono yeeg yooyu. métti na yoonu sëñ Touba la jar na ko métti na trop yoonu sëñ Touba la jar na ko. ñu ngi lay jaajëf. ok merci beaucoup merci.